xam nga 166. da koy junj rek. moo tolloog laa ilaha illallah. nit waxul lu ko gën ci àdduna laa ilaha illallah. sëriñ bi jël laa ilaha illallah. adat ko muy 166 mu togg 166 bayit ci yenant bi. te tudd ko. du début à la fin. billaahi. minal bidaaya ila nihaaya. commencement ba fin du jaar ci turu yenant bi. ndax wormaal ko. da koy junj rek. waaw. yow mu tedd mi. yow mu yiw mi. yow mi rafet wax. yow gor si. yow borom xol bu yaatu bi. yow ko rafet ki. yow ki nga xam ni booy wax ak nit da ngaa civilisé. yow jantu jant ñi. yow weeru weer yi. yow borom njàmbaar gi. yow borom taar bi. yow mi bëgg yàlla yow jaamukat bi. yow ki dëddu àdduna. yow ki bari teraanga. yow mi ma xettali. yow mi ma doon liggéeyal. da koo wormaal. alxuraan ji ma tudd léegi. daf koo wormaal. waaw. ngir da ngay dégg ñu firi. waaw. ak nañu sàllaloo yoon. di jaar loolu jaar Muhammad. ak kenn ba mu gànnee jamono dama man maa wax loolu sax ñoom duñ ko wax. nangam da la ñuy jaar. waaw loolu du ko def te yonent bi moo gën ñëpp. dëgg la. sëñ Bamba du junj nag di ko raay. waaw sëriñ bi teggin la ëpp ñëpp. sëñ Abdoulaye sëriñ bi teggin la ëppale ñëpp. teggin la ëppale ñëpp. daa xam ni muy waxee ak yenantu bi alayhi salaatu wasalaam. wor ma ji mu am ci yenantu bi. àgg naa ak moom ni ko. réewi àdduna bépp bu ñu ko doon sol wurus. réewi àdduna bépp. di ko sol wurus ba réewi àdduna bi daj kapp ak wurus. ñu tàllal ma ko man Cheikh Ahmad Bamba ni ma sa kado la may nañ la ko. mu ni giñ naa ci yàlla mi ma sàkk man sëñ Touba am na lu ma dàqal kado boobu ñu ne ko lan mu ni ziyaara rasulullahi. lu ma wax rek laaj ma bayit dani yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil'il biladi zahaba. nee na kooku ma doon tagg moom rasulullahi sama ruu jébbal naa ko, sama yàpp yaram jébbal naa ko, samay wéejur jébbal naa ko, sama liggéey jébbal naa ko, wutatuma dara ngërëmam képp laay wut. juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. kooku ma doon tagg adduna ba mu jeex buñ la laajee lan mooy plaisir bi fi gën a neex kooku la, lu fi gën a rafet kooku la, ndax ku am rafet ci moom nga abbi ak rafetaay. ñu ne sëñ bi bindal mu ni muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi lazil bahrayni qad maraja. kooku ma doon tagg buñ ma waxoon man sëñ Tuubaa dañ lay jaay sopp gi nga ko sopp te njëg li mooy ñu dagg say tànk nañ dagg sama tànk. bu fekkee kooku ngay tagg dañ lay jaay sopp ko te liñ la koy jaaye mooy nga ñu xañ la làmmeñ mun nañ ma xañ làmmeñ. su fekkee kooku ngay tagg dañ lay jaaye sopp gi nga ko sopp mooy dootoo am loxo dañ koy dagg mun nañ dagg kon sama loxo. ñu ne ko bindal mu ni jote naa ko faddaytahu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yaddi wa xadami. kooku nga doon tagg ku mu doon mu ni bu guddi jotee bu ñëpp dee nelaw mënatumaa nelaw ndax sama cofeel ci moom man Cheikh Ahmad Bamba. soo ma joxoon fasu naaru góor yi gën a rëy ni ma war ci sama plaisir ci Moustapha tax mënatumaa war ci dara moom rek laa yëg guddeeg bëccëg. wa man bi hubbihi nasiitu layla wa fiddatan wa zahaban wa xayla. kooku ma doon tagg man Cheikh Ahmad Bamba su ma fekkente woon ak moom jenn jamono ci zahir mu yëkkati ndëggu tànkam nar koo teg foo xam ni digg nga fa tege man sëñ Tuubaa damay koy tatafu njëkkanteeg moom jël sama lex bi gën a jekk ci sama kanam lal ko ci ndëggu tànku rasulaay déggi jam ci sama kaw te tànku rasulaay mucc. bu doon jaan la wala jiit damay lal sama lex jaan ji matt sama lex jiit ji fitt sama lex te tànku rasulaay bi mucc ndax moom rek laa gëm. ñu ne ko bindal mu ni xaddi wiqaayatu li rijjil mujtaba an sawkatin wa maa yudaha aqraba. kooku ma doon tagg man Serigne Touba aka neexoon sama lex bi seey ci diggante taloo dàllam ak suuf si muy joggi sama lex seey ci diggante boobu. yaa layta nii marartu taxta xaddami xaddiya aw laxasani bi karami bokkut ak xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytuhu laxasani bi fadlihi. nee na suuf si rasulullaay di joggi aka neexoon man xaadimu rasul ma seey foofu muy joggi ci sama kaw. kooku dem naa ba sama doom yi ngeen di dégg muy sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou sëriñ Bachirou sëñ Baara sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdou Borom dër bi
sëñ Abdou Samad sëriñ Soyibu sëñ Saaliwu sëñ Murtada Cheikh Abdoul Khadir Jili sëñ Murtala ñoom ñëpp ñu leen di bëgg-bëgg sama cofeel ci Rasulullah far cofeel gi ma leen Cheikh Abdou Khadir mahat mahabbati al muxtaar sayyidana kooku la sëriñ Tuubaa bëgg ñëwal nii jàkkaarloo leen fii jàkkaarloo leen sëriñ Bamba nee na kooku dong laa gëm moom laa wóolu mahabbati al muxtaar sayyidina ma ni sëriñ Tuubaa nee na kooku laa gëm doom bi ngeen ma déggal ñu nekk sama cofeel ci Rasulullah far na sama cofeel ci samay doom wa man takun bi rasulullah nee na képp koo xam ne Rasulullah ngay liggéeyal wa man takun bi rasulullah laata muy woy loolu dafa am ku mu corrigé ko mag a mag a mag wa man takun bi rasulullah ma ni Mouhamadul Busiri mu mag mi moo wax sëñ Tuubaa léexu ko ci wax ji wa man takun bi rasulullah ma ni Cheikh Mouhamadul Busiri égyptien bu mag ba la sëñ Tuubaa yi waxal ci wax ji wa man takun bi rasulullah Mouhamadul Busiri dane wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxul usdu fi ajamiha tajumi wa man takun bi rasulullah xaadim rasul ni ko jekk na lool waaye wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxul usdu fi ajamiha talimi wa man takun bi rasulullah Mouhamadul Busiri nee na koo xam ne Rasulullah mooy sa ndimbal moom ngay liggéeyal boo sooboo ci golo gaynde bul tiit wa man takun bi rasulullah Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne boo ko bëggee texe boo ko jiimee yëkkati ko boo ko ñàkkee teggeen torox boo ko tooñee alku boo ko bëgg da ngay ñàkk xolam sax far moom loolu Sëñ Tuubaa moom suñu moom defal na ko Sëñ Tuubaa ku bëgg da ngay ñàkk xolam moom xool leen ñi ngeen xam ñëpp rek te bëgguñ Sëñ Tuubaa dañuy ñàkk xolam